téere bii di alquranul karim suñu borom subhanahu wa taala ba mu ko wàccee ba pare wane na ci boppam dëgg wane bi mu ci wane boppam mooy dafa samp ndënd mu ni kat qul la in ijtamaati l insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran la yatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin zahura. nee na day bu nit ak jinne dajaloo woon jàppalante boole seeni doole ngir indi lenn luy nuroog lii di téereb alquran nee na du ñu indi lenn loo xamante ni dina xaw a nuroog alquran sax donte que ni dañoo veey seen àdduna yëpp jël seen temps yëpp jël seen doole yëpp boole ko ngir indi lu mel ni alquran duñ ko mën a indi. sadaqa rasul wa sadaqa allahu alazim. mbokk yi suñu borom wax na dëgg parce que ba alquran dee alquran ba léegi nit ñi mën nañoo pirater lool, mën nañoo def lu nekk, mën nañoo soppi, mën nañoo réparer, waaye kenn gisagul ku indi lu mel ni alquran. waaye it kenn gisagul kenn koo xamante ni yokku na ci alquran wala mu wàññi ci benn xaraf te xaraf boobu 24 heures passé na 24 heures te jullit ñu trouvé wuñ ko te xale bu ndaw jàngul ba àgg ci aaya boobu mu ni aaya bi am na lu ci manqué. kon nga xam ni kon suñu borom waxam jooju moo xoon ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. téere bii di téereb alquran maa ko wàccal sama bopp te maa koy gàrdal sama bopp, kenn doyuma ci. mbokk yi kon nag ñu war a xam ni téere bii du ay caaxaan, téere bii du ay fo. qul abillahi ayatihi wa bir rasuli kuntum tastahzi'un. qul abillahi ayatihi wa bir rasuli kuntum tastahzi'un. ndax aaya yàlla yi, ndax suñu borom subhanahu wa taala, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax diina ji di alquran, diina ji di lislaam moom la ñuy jël ñu daat koy jàpp mu nekk ay fo. mbokk yi diina ji romb na ay fo bu yàgg. diina ji du ay fo, ndax mooy liy defar àddina waaye mooy liy doxal alaaxira. mbokk yi diina ji di diine lislaam moo tax suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ñu fii ci àddina, ndax suñu borom nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. nee na ma bindu man ak jinne lu dul ñu jaamu ma. kon buñ ko noppee jaamu rek mu tukkal àddina, ndax àdduna du amati njëriñ. kon nañu bàyyiwaat xel alquran karim te muy téere yàlla bi, ñu joxaat ko cër, joxaat ko dayoo, màggalaat ko, sopp ko, bëgg ko, di ko jàng, di ko jàngalu, di dimbali ñu koy jàng ak di ko jàngale. ñu daal leen di joxaat seen dayoo te xam ne ñoo fi gën. amaana sax ñoom lañ gën a doya dal ci askan bi, waaye ñoom ñoo ñuy gën. ñoom la suñu borom joxañ ni ñii ñoo ñuy gën ci kaw suuf. kon nañ bàyyiwaat xel alquran karim.